yow mi nga xam ne yaay seetaan Wilane TV ngir gën a am bépp information bu tukkee ci Wilane TV da ngay bës cloche bi nga abonné pour que lépp loo nga xam ne que émission la wala ay direct yu ñuy def ci Wilane TV nga mën koo jot en temps réel jërë ngeen jëf. Wilane TV, la voix des sages. tey ku gis nuyoo bi nu mu riche macha allah rabbi nga xam ni Sam Mboup mën nañ ne mooy Tiwaawan ndax Sam amul fenn benn buntu frontière Sam sa diggante kilifa yi ndax kenn ku ci nekk yaakaar naa ni Sam moom amu fa frontière sa diggante kilifa yi lan la. Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour moo ma jàngal ni may doxale sama diggante kilifa yi ndax def ni Seydi El Hadj Malick moom daal géej la njabootam gi ko wër yépp nag ay dex lanu wala ma ni Seydi El Hadj Malick mooy dàtt bi xam nga luy dàtt mooy li nga ji maam garab gi nga ji la ca suuf mooy El Hadj Malick waaye njabootam gi yépp ay car lanu garab nag branche boo ca laal borom yëg ko wallaay dëgg léegi nag Serigne Babacar Sy branche la Cheikh El Hadj Abdou Aziz branche la El Hadj Malick ak garab gi yow El Hadj Malick ngay wuti kon kenn ku ci nekk ci branche bi boo bëggee yéeg ci kaw garab gi faa nga jàppandi ci benn branche ngir yéeg ca njobbaxtal ga garab gi nag ak njobbaxtal gi mooy Seydi El Hadj Malick branche yi mooy njabootam gi moo tax nga bëgg a dem mooy da ngay yéeg nga bëgg a yéeg ci garab gi mooy benn branche bu ne da nga ciy jàppandu noonu lay doxalee sama diggante kilifa yi Alaaji Mbay Jaañ. macha allah rabbi leer na nañ waaye say soppe dunoo bëgg a xam Sam nan lay jàngee xasida yi. tabaarkallaahu xam nga Alaaji Mbay gis nga réew mi nu toll. looy def war nga ci fexe nekk war nga ci spécialisé wu. nekk ci jàmbaar ba tey waxuma sax nun waaye sunu kilifa yi nga roy ci ñoom. man nag bi may jàng. ndax bi ma nekkee xale nekk Tiwaawan ci daara ji yenn saa yi nga jaar ci yëfu xale man bi may tagg yonent bi man njëkkuma rek tagg yonent bi jaar naa ci mbiru jamono ku ne bëgg na ma fëkk nag ku ne bëgg na ma këf jël ma xëcc ma ca la nga ne waaye laaj maag ni kii daal sama njaboot la rek naa ko jëlee waaw Seydina Muhammad ni parce que yonent bi mooy tànnal boppam ñi koy tagg waaw Rasulullah yi mooy tànnal boppam ñi koy tagg bi ma opté tagg yonent bi sama waajur bu jigéen boole ma ak oustaz Babacar Jara waaw bu caaro yi oustaz Babacar Jara moom góor gi Moustapha Sarr bi ko jàngal Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour moo ko jàngal borom daara ji macha allah oustaz Babacar Jara sama waajur ñëpp ni ko comme moom dafa bëgg tagg yonent bi mbir boo koy def doo ko làmbatu defal yitte ci mu jàng Babacar Jara jël ma waaye dama naan ko xasida sàngam laa bëgg a jàng. yow yaa ko koy wax. maa koy wax dama naan ko tey nag tey téere sàngam la ñuy dal muy alquran wala muy téere fiq yi. wala muy téere xasida yi wala bu mu ci mënti doon en tout cas xasida sàngam wala téere sàngam laa bëgg a jàng maanaam bu may jàng xasida bu may jàng xilaas ci misaal. alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mu mit dinaa bi wujudil badri dil qadami da koy wax juróomi yoon bu ma ci jaaree juróomi yoon mokkal ko ñu demaat summa salaatu wa taslimun yafuqu ala miskin warandin ala dil fadli wal qadami juróomi yoon la koy wax dama ciy jaar juróomi yoon mokkal ko ba bunt bi jeex ñu dal beneen xasida noonu laa doon jàngee te lum la jàngal du ci jaara déedéet moom daal juróomi yoon la koy wax dootu ci jaar macha allah juróomi yoon yooyu nag juróomi yoon yi daal bu ci jaaree juróomi yoon man dama koy mokkal Alaaji Mbay Jaañ waaw ñu jël beneen xasida noonu la ñu jëlee alquran ji noonu it la ñu jëlee yenn téere xam-xam yi ba tey tabaarakallahu ñu doon jéem a nab na bi ba yàlla dogal alhamdulilah ñi ngi sant xanaa amuñu xam-xam waaye nag ñi ngi sant yàlla tabaarakallah ci alxuraan bi wàccee nga wala sori nga ci sori naa lool waaw sori naa lool bañ ci jaan mbaay catuma waaye sori naa lool tabaarakallah sori naa lool macha allah macha allah moo ngi noonu gis ngeen alxaaji Sam Mboup cofeel bi du ma ne tarixa tiijaan rek àdduna bi jullitu yàlla yëpp cofeel gi nu am ci yow mais Sam kan mooy sëriñam ci kan la jokk ci Seydi El Hadji Malick
si Seydil Hadji Malick waaye am na si njaboot boo xamante ni mais jël nga tarixa bi. tariqa bi xam nga dut kenn maa ko jox tariqa bi. sama tariqa nag jël naa ko mais tariqa gars yi moom maa ngi dafa am lu ma ciy xaar. maanaam leer na. dafa am suñ tariqa ñun jànkat yi tariqa boobu maa ko jox dut kenn sama saal waaw alaaj dut kenn xam nga sama njaboot la sama taalibe la maa ko jox tariqa bi sama saal. macha allah maa ko tarbiya. kon maanaam duudu sa taalibe la. maa ko tarbiya alaaj dut kenn. mais Abdou Aziz Mbaye nag. Abdou Mbaye mi ngi ñëw mi ngi ci yoon. d'accord jëlagul sa tarixa. parce que dut kenn moo mos affaire bi ni mu xam ni moo mos ba xam li muy saf fi na nii ñoom ñëpp moo leen di woo pour nu ñëw. macha allah Abdou mi ngi ci yoon bi. d'accord kon leer na léegi sa relation ak waykat yi. da nga laaj léegi ni kan mooy sa sëriñ. waaw. ma ni la Seydil Hadji Malick. Alaaji Malick. mooy sëriñ bi. loolu laa la bëgg a wax. waaye sama buntu ci kër Seydil Hadji Malick nag sëriñ Habib Sy la. bu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. man sëñ Mansour moo ma ñaanal. ndeysaan. li ne ci man. sëñ Mansour moo ko def ci man. d'accord. bi ma nekkee oto sëñ Mansour moo jël huile def ci moteur bi bi mu génnee àddina nag ñu war maa vider ki defaat ci man huile sëñ Mansour dañuy sëñ Habib. kii bu huile am deewee yow yaa ko war a vider. leer na nañ mais ban jour nga njëkk a génn Sénégal tukki ànd ak kilifa. 2009 1er octobre 2009 laa njëkk a génn Sénégal Paris laa njëkk a dem. Paris waaw 1er octobre 2009 laa njëkk a dem laa njëkk a génn Sénégal ànd ak Serigne Habib ci ndigalu baayam Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour booba am na association bu ñu doon formé ca daara ca Paris bu ñu tuddee CS daara ji. Seydi Alaaji ay miiru Samb ñoom ñoo ko jiite ay miiru maa ngi koy nuyu de passage ma nga Paris. moom ñoom ñoo ko jiite woon keroog bi ma fiy jugee. bi ma fiy jugee damaa jékki-jékki rek sëñ Habib woo ma ni ma da ngay dem Paris tey. ma ne ko déet si mu ne ma da ngay dem Paris tey keroog ku ma wax damay tukki danga may sama yaay laa woo ma ne ko sëñ Habib da dafa waxoon dañuy ànd France dafa ma doon reetaan. mu ne ma France yow xam nga France fi mu ne. yow Paris nga xam ne ñi fay dem yitte ju ne la ñuy def pour dem France nga xëy rek ni da ngay dem Paris ma ne ko sëñ Habib moo ne ma damay dem Paris te lu ma mos a wax gëm naa ko kon damay dem Paris mu ne ma yow sa yére dafa tilim ma ne sëñ Habib aw ma yére mu ne ma non préparé nañ la lépp da ngay dem Paris tey 7 heures nga am vol lii laa am ci tukki bi 3 heures lan ma ko wax ma départ wut si Dakar keroog bi may jugee Dakar di dem Paris maa ngi jël compagnie bu ñuy wax Iberia Espagne laa wàcc def Espagne Paris Charles de Gaulle bi may dem Serigne Habib mi ngi maak Serigne Habib ñoo ànd ak benn taalibeem bu ñuy wax Omar Ndiaye ma nga Paris 2009 ma def fa programme le 9 octobre samedi la tombeel ku ñuy wax Soda Marème Dada di fa defaat beneen jataay Serigne Habib santaat ma toog fekke ko loolu war a nekk le 15 ma def fa premier ba le 17 ma ñibbisi bi ma ñibbisee la ma fa amee Serigne Habib ne ma bukki bu munta sab du mën a jàpp bëy xaalis bi nga am loo ci xalaat ma ne ko li nga ci xalaat ndax yaa may indi mu ne ma demal nga jënd terrain. macha allah ma dem jënd terrain xaalis ba des mu ne ma fondement mu ni ma heure boo tukkee def ci dara ba keroog kër gi pare mooy sama kër gee ma dëkk kat. macha allah rabbi kon loolu leer na nañ. bari na nag ñu yaakaar ni. bi ma nit ñi xamee la ma Serigne Habib jàpp parce que day am. yenn saa yi nga gis sëriñ boo xam ni. day bàyyi ba njabootam am buzz. mu taxaw ko. ngir mottali koo sëriñ bi ngir mottali koo njaboot gi. yenn saa yi itam njaboot gis sëriñ bu am buzz mu ne ko yaay sama sëriñ ngir mottali koo sëriñam dama lay wax rek xam naa li xew. yi ma la wax yëpp dafay am benn bu ci nekk am na sëriñ dana mottalikoo njabootam njaboot dana mottalikoo sëriñam man nag sëriñ Habib mottali wu ma ko dara man la doon mottali moom moo tax nit ñi xam ma bàyyiwul ba ma xam nit ñi moom. sëriñ Habib moomu njëkk a jox programme fii ci golf. fii ci golf ci kër baayam Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour fa la daan def conférence koor gu jot mu def collectif conférence bi golf lañ ko daan defee Aline Wilane keroog. sëñ Habib woo ma jox ma paas bi may ñëw sama yaay laa àndal juróom-ñaari at laa am. ndeysaan. benn xasida laa mokkal mu jox ma programme la kon kooku mooy sama buntu ci kër Seydi Hadji Malick El Hadj Mbaye Diagne. macha allah rabbi loolu leer na nañ.